de commencer sama gërëm ci département Saint-Louis. Nous savons que nous sommes tous les responsables. Nous sommes tous les gërëm di leen sante. Taxaway bi mat na ndax ni ngi jokk ak ñom sa su ne di gërëm ñu ni bokal dëkk bi yalla def ñom ñëpp dara ñoru leen lulul chauffeur fi ñu fi ñew ñëpp dara ñoru leen lulul chauffeur mo leen ñor ak transport kenn joxu ci kenn dara dañu bokk métier bi bokk li ni xex motax nu dajé fi yalla def yakar na ni ñi no ngank transport bi do tourner gis pap fall ngom tourner gis lasana der tourner gis dam jagne gis buguma sall buguma sam gis magat mi xamni mo jité camion yi kon yakar na ni lay njay nek fi depuis bi ñu commencé ba légui mi ngi and ak ñun sa baxaw jaw la même chose kon ñun yakar na dañu bolé suñu bop té li duñ taxalé dé dañuy continuer and and bi mo ñu jitt dafa am fuñu bëgg yobbu transport ñun fuñu bëgg yobbu chauffeur ci ta dara duñu ko may lulul ñu andando nek ben boole suñu xol lolu kumu doy leneen du la doy ñuy gëreem Ibrahima Dèr mi xamni auto yi daw Dakar Saint Louis ñu nane ay particulier mom moy seen jitt ndax li dañ ko bokk ñun ñëpp ta bimu amé wo na ko téléphone wax ak ñi ci ëpp daara nañ seen auto ñi amul ñu jom noy tal seen auto dem waye man grève bi dara gënuma ci nakati len rek moma ci nakati na ko wax muy Birane Seck mom la remplacer fi grève bi passé bi ni taxawal auto yi mom dafa dem teddi ñun ñi no ñew xéxal ko noko xéxal bamu am ci ndam kon yaakar na ni tay dafa wara ñew taxaw suñu gannaaw mom rek mom la ci cité dafa waro ñew taxaw suñu gëna bokk ñun xex bi waye nak lu way def sa bop ñun nañu gëm suñu bop te lenn rek la leen def la leen wax ngeen deg ko tay moy ñun deglu wuñu ma samb deglu wuñu ma demba dañu am secrétaire général muy Alassane Ndoye mu ni xexal depuis bi xex bi commencé ba légui mercredi ba légui jogewul bourse mi ngi fanan bourse di fay yendu demul kërëm kon yaakar na ni mbir mi li fi ñepp wax rek mo ci ne nak nanu yokkat taxaway bi nanu yokkat taxaway bi particulier yi di joge yenen dekk di ñew di joge fi dem dan ci xex dan ci xex lolou day dak lolou mom amul luñ ci reculer day dak auto transport du ñu traverser fi ben dafa am lo xamni nak fokk ñu wax ko taximani bu né 100 personnes meun na ni 93 yépp taxaw nañu ay ben no ci daw ta ben yoy nak dañuy wax ak ñom nu garé ñep nu garé seeni auto li dañ ko bokk amatuñ ci sentiment mirmi dañ kay top ba mu jeex té grève bi tank secrétaire général waxul duñ ko bayyi nit mënu ñu ko bayilo nañu gëm suñu bop li bal la bo xamni mo ñu déssé ben bal la bu ñu déssé duñ ko ñaké duñ ko ñaké sé bo ku né dem togi sa kër ta xamni paré nga ci auto ñun li ni tek dafa metti ta da fay bëgg yag nak dañ ñu ñëkke tek permis de conduire légui kenn ko renouveler ta fayo 30000 fan la tagu ay milliards ñukay sacc ci chauffeur ci ha ñu wañé ko tek na ay agrément lu kay fay ay milliards ñu wañé ko plaque numéro 41000 ñu tek ñuko ñun li ñu tek dafa 10 ba mëna tuddu noy dama ni ni nga nan accident yi waye def len ci ñaari point yo xamni neen ko japp dama ni ñun dafa ñu jité lolu jigul président kéro bi mu joggé fi di dem Tamba ba mu délusé c'est le accident bi mu ñew samedi mu ñew Lugo ziar ba mu délo landi ba lan wax accident bi dama ni accident yi liko waral nan ko wax ñom sen sacrifice ni def mo indi accident bi bu ñu sonal ñun nak dañ nu yeb auto dafa gaaw siiw ba lu ci am rek nu jabolisé ko waxé ko nu né waye nañu gëm suñu bop li dal moy suñu san tacc buñ ci bañ dara tej ñu fi ñetti wër nu taxaw ko ta téwul ni ngi lek ni ngi naan dama ni man yéna ma fal dé billahi wallahi taala grève bu ma sa am fi ci ndar ba ci Birane Seck vembo
kenn du ko def man maka da an mana and ak ik bi di ko def ñun ragalu ñu gëré ragalu ñu fi jëm du ñu ragal dé ragalu tamit ku ñu jël yobbu ñu fess kasso ba du boba ndam lay doon ci ñun dama ni xex bi mi ngi do ko commencé gëré bi nañ ko commencé bis naka suba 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 yaqul ora kenn waye auto yi waru daw du ñu daw lolu moy suñu objectif gëm bi dal nañ ko gëm ta xamni ñun jaxunu tojunu waye li ñu mom dañ koy jël ba mat seuk suba la grève bi di commencé li passé bokatul suba la ni commencé suñu grève suba dama la man de 24 matin ku ñew dama fekk fi inshallah rabbi ndax boba ak legi bom la heure bobu la yew di ñew fi di and ak ñimay andal affaire bi nak amatul reculer dañuy dem ba jeex li moy suñu teranga nan ko fonk te gem ko ni ngi geureum chauffeur sep metti na nak waye nanu gëna foncé duñu foncé dañu am dam suñu ministre bi ñu yor billahi wallahi ta'ala li ci kanam rewi lu bëtt dama ni lu mu am fi ñeeka xéxal ni ngi fi mëna cité kenn rek muy lasana der mënon na russe lasana der am lo xam dañu ko sédd chauffeur waye waxam neexul waxam deugar na te yaakar na ni do yoré njabot nu nek ci jafé jafé war nga len taxaw waye na comme taxaw ñu lu taxaw suñu bop li ci kanam rew lu bëtt dañu yor jabar yori dom yori yaay yori papa dama ni amna lu ñu xaar ci kanam nañu am fulu mbeut sekk ba du joté du ku ñew ci ñun ñun la sax xaj El Ibrahima Diakité secrétaire général du regroupement des chefs de la région de Saint-Louis l'économie est en train de dégringoler donc 5 jours de grève c'est déjà trop il faut que les autorités essaient de nous comprendre donc nous sommes tous des citoyens donc il faut qu'ils sachent que le pays est toujours stable, donc il restera toujours stable. Nous ne voulons pas d'instabilité. Il faut qu'on essaie de tout faire pour que l'on s'assoie sur une même table, on discute et trouve des solutions. Ça, je l'avais dit depuis le début, il fallait qu'on concerte tous les acteurs. Mais prendre une batterie de mesures comme celle-là, qui rapidement, précipitamment, c'est ce qui nous a amené tous ces désagréments. Donc vraiment, après conclusion, je peux dire que bon, nous, actuellement, nous sommes toujours prêts pour la grève. Tant que notre syndicat n'a pas donné son dernier mot, on n'arrête pas.